waaye ba mu fi amee ñaari fan rek ci la kër gi daal tàkk sa war a tàkk taal sëñ bi wax ne buñ génne dara nga xam ne loolu xasida yi li mu indaale woon ak li ñu fi defar lépp jeex na ci sawar a sos waaye mu gëm yàlla doyloo yàlla yaakaar yàlla waaye yàlla dogal mu digal ñetti taalibeem ñu defaraat kër muy sëñ Ibrahima Fall Baal Mouridina Ibrahima Sall Njaañ ak Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabaar ñoom ñett ñi la wax ne kenn ku ne na defaraat ab bâtiment ci néeg bi lakk néegum ñax bi lakk na ko soppi bâtiment kenn ku ne ñoom tabax bâtiment bu rafet wëlbati ko dem jëndi ay bagages yu war ne ci néeg yi nga xam ne bagages yooyu moo indi tuumaal yoonu gànnaar sëñ Moussa Ka waxee ne fukki la ak ñaar la kenn ku ne jënd ci ndigalul Cheikh Ibra Fall may jàmbaar waaye Cheikh Bamba daal di dem murid ba daal di koy Cheikh Ibra Fall jël lal ya sëf ci gileem ngir sutura xam naa nga xam ne lal yooya Cheikh Ibra da koo jël sëf ko ci gileem defal ko ay saaku ba kenn du ko gis lal yooya nag ak gileem yooyu ñoo soppi sëf ya buntu ardu ñu wax dem ba ngëri dama doon xaritu mbaaxaan booba mbaaxaan mooy yilif région bi fii ba Bamako mu nuyu leen nag di làmb saako yi ñu mu làmbee nag daj tànki lal yi ak bopp yi jàpp ne bopp fital loolu waral mu dem wax ko mbaaxaan ne ko sëñ bi génn ay ngànnaay waxtuma yàgg na ci àdduna wax loo xamul ak wax loo jot ak loo foog yàgg na fi tuumaal nañ nit ba lu ne am xam ne sëñ Tuubaa ñeenti at yi mu am gànnaar yëpp tuuma jooju ko fa yóbbu Cheikh Bamba day koy jihaar ngir yàlla mbaaxaan nit vérifié wul lu yëgal ko commandant cercle bu lu ko mu yëgal ko gouverneur général ñu ne kon nañu waajal ab armée ngeen jàkkaarloo moom armée boobu daje nañ fan nga ay di fi toll ngir ñëw attaqué si sëriñ dañ ko defan ca ba muy dem noonu ñu ko jël séewoon waaye yàlla dogal kilifa yi ñu woon kenn ku ne indi sa armée buur siin ku mën Ndofeen Juuf bokk ci bi mu ñëwee laaj lu xew ba ñu waxee ba àggal wax di jëm ci sëñ bi la ni loolu gëmu ko ndax famille boobu du ñu famille violence du ñu ay nit ñuy xeex ay nit ñoo xam ne jàpp si nag njàmbur laa leen xamee ak nekk ci lu baax ñu ne ko nag wax ji kilifaa ko wax comme yow ni nga yilifee Saalum kooku noonu la yilifee Bawol mu ne ku ko mën a wax daal man gëw ñu ne ko kon nag comme que gëmoo ko da nga am lu lay teg mooy moom lu teg mooy teg naa sama manto bii ma falu su fekkee ne lii ngeen wax tuumal bu sëñ bi am na daa ñàkk sama nguur gi mbaaxaan it teg nguuram ne leen wax am na moo tax ba ñu vérifié ba xam ne loolu amul ci la ñu folli mbaaxaan gis nga loolee it di sababu yoonu géej gi balal yooyu ñëwee nag ba nu sañc ko ba sëñ bi am fii ba nekk fi ba 1903 ci lañu nag fexe ay pexe nag daal di koy war a yóbbu ndax wax boobu sax dañu xalaat mooy yóbbu ko Madagascar waaye ci mbaaxaayu nitu yàlla yi fi nekkoon ak jaamukati yàlla yi fi nekkoon bu ñuy wax sëñ Cheikh Sidiya doonoon xaritu tubaab yi nekkat Mauritanie yilifan sëñ si nekk foofu moo leen wax ne leen bu dee da ngeen a tiit ci moom pour mu xaree ak yéen wala mu def benn yëngu-yëngu indi leen ko fa man mën naa koo surveiller ba nga xam ne loolu dara du ci am ñu ne ko boo ko mënee téew mën nañu ko jox ci lañ ko jël nag yóbbu ko seen Cheikh Sidiya loolu mooy yoonu gànnaar bi ci la daal di fekk mbaaxaan ñëw na foofu sax di jéem a def fexe ngir loolu ñu ko wax ngir mu vérifié ko ba mu vérifié ba yëg ne amul bi mu yëg ne amul sax boobu sëñ baa ngi ci yoonu ndar ndax bi yàlla dogalee mu aussi dara mën naan vérifié gis ne fii ay gaal yu ba nga fi ne ñu fi téere ak war gaal yooyu xam ne kon la ko artu ja waxal dara amu ci waaye fekk na booba sëriñ bi moom jóg na ba noppi ci ñu war dem ci seen Cheikh Sidiya ci kanam ñu la jógee dara mën naan ñaan Mbàkke Bawol jaar Kànke dëkk yooyu sëñ Musaa Ka ne na bi muy jaar foofu ci Kànke mu yaañ kaak boofeel dëkk yooyu dina fekkul kenn ci dëkk ba ku dul man ku dul sama baay ak man ñëpp daw ngir xare boobu yi fi tam sa gaay kon sëriñ bi toll nay jamono yoo xam ne wét na ci liggéey bi
wéet na ci xare bi moom yenn ci taalibe yu néew moo tax kenn wërta yëkkati ko ci kanam sëñ bi kenn wërta woon den daraja ci kanam sëñ bi la moo xam ci njaareem ne lu ngeen fi gis mu tooy loxo bu ndaw bi ko liggéey daal sañuy saa wàññi leen ci biti jàmm ci yàlla fóot fële lu ngeen fi gis rek loxo bu ndaw bi ko liggéey xam nga noonu la jaaree njaareem fanaan fa keroog nee mbaaxaan da koo tëj ci bureau société da ko kenn seeti keroog wax na ci moom lu ne mu ne ko mbaaxaan ku ma mere tey bu ëllëgee dañ mëroo mbaaxaan ne ko maag yow duñu mëroo ci àdduna Cheikh Bamba du moo ñu ko nguuñ ngeen xam ne lii moo daa xamul rek waaye dina am na ndax mujj na moom mbaaxaan ñëw jébbu ci sëñ bi dañ Tuubaa tudde ko Abdul Xafoor noonu la sëñ bi jaaree njaareem jaar Bambey jaar Ndereb jaar Touba Refane jaar fii ci Touba Toul ci tool yi maam Tafsir yooyu ci Levunte maam Tafsir nag loolu sorewut ak bi mu jaayanteeg sëriñ bi mu gisaatee sëriñ bi nag kontaan lool daal di jël mbooleem lam bayam ci at moomu ba fukki sàq ñaar jox ko àddi sëñ Touba sëñ Touba comme ci yoon nag ci la digga wax Njóobu Njaay mu dem wax maam Cheikh Anta ñëw jël si àddi yi loolu moo indi wala réew maam Tafsir ak maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta moom ku bëgg sëñ Touba nangoo jëf ci yoon bi da nga koy sax te daal di ñëw wëlanteeg maam Tafsir ba jënd fi kër gi di Touba Toul sànci fi marché boobu loolu lépp ci xewali sëñ Touba yi wax ne marché bi lu fi waay jaay si mu jar lu fi waay jënd si am te ci marché bi bokk na ci marché yi gën a rëy ci réew noonu nag la sëñ bi daal di jaar Tiwaawoon keroog Tiwaawoon la fanaan ci kër sëñ Maodo Gueye jógee fa nag ba faa duggee saxaar nag jaar Louga dellu dem Ndar bi mu demee Ndar it am na fa diir ci la doon a jot liggéey bi ko war a yóbbu nag Gànnaar ci Cheikh Sidi waaye diir bi mu sax foofa Ndar jëf na fa loo xam ne doomi soxna mosu ko def sëñ Saaga daa wax ne kër gëm dëkkan ca Ndar géej day ñetti kër yu tegaloo ñu naan ko géej étage bu troisième étage la saa bu xëyee ba ñetti téeméer jox kër ak suuf ñu def ko seen reer moo ñaat yeneen ñeenti téeméer jox kër ak dikkal gi ñu def ko seen reer moo ñaat yeneen juróomi téeméer jox kër gi ci kaw ñu def ko seen reer Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni loxo boobu mooy loxo ba muy ay ak bis yéen du ko nag jóge foofu keroog waa Ndar mbooloo nañu ngir teraanga yooyu am na benn bisu àjjuma waa jumaa ji ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja dajale seeni addiya dem yónnee ko jox ko borom gaawar mu indi yoon mu ne su dee loolu la demal delloo ngir gan du jiite juma lu ñu xam la sa kaw maanaam ngan guñ jàppal jàpp saa njafeel gi ñu ma jàpp woon na réew mépp man daal keroog la waa jumaa jay jooyoo ba daan bu doon ku nuy jot ñu naan ba daal su fekkoon ne téeméeri bi nii jiwu buñ la ko joxee jot sa roo gi kon ñu jox la ko saa moom Njaay maa bee bind loola yónnee ko Cheikh Bamba mu fay leen loolu daal nag jaar Dagana dane fa dañ Cheikh Diop mii fa la wóolu lante moom Dagana bàyyi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana borom xam-xam bu mag boobu ci njaarim daal di nag dugg nag Ndar daal di jël sëñ Mourlo Dagana nag bàyyi ko foofu ci Dagana ne ko bu kenn jàll si lu damaa woo si leen siyaar foofu la sëñ Mourlo Dagana toog moo tax ñu naan ko Mourlo Dagana nekkoon ci la dëkk sëñ bi nag ak Ndar Gànnaar kon ci biir naar yooyu biir borom xam-xam yooyu biir barabu jaamukaay ndax moo ko tudde woon ardu saalihin wa wali suuf su bari nit yàlla bari ay wali mu nekk fa nag jëflanteeg ñoom ci xam-xam waaye jëflanteeg ñoom ci yar ak teggin ndax Abdullahi Alawi wax na ne li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa li xam-xam bi bari yëpp ak mbooloo meeg barke bi soo ñëwee fekk ko yaram boobu ak tegginam bi sooy dem bàyyi ko yaram lay teg moo tax lu waay mën a xam ak lu waay mën a am loo ëppale mag bu ko jaay du ab yar ak teggi yar ak teggi nag moom koo ko ëppale wu la neex jaay waaye nee na Sëñ Tuubaa saa boo ñëwee fekk ci yaram boobu ak tegginam bi sooy dem bàyyi ko yaram boobu ak tegginam bi loolu nag taal bi war nañ cee xoolaat suñu toogaay xoolaat suñuy defin ak suñuy waxin xam ne ab yar moom ku nekk ko war a ñàkk boo gisab taal te léegi boo xoolee murit gu bees gi ak
ñi bëgg lu sëñ bi te xamuñu dëgg-dëgg sëñ bi dañuy feeñ ci yu bari. kon noonu la sëñ bi nekk ca Mauritanie ñeenti at yoo xam ne mboolem barab yu gën a sori gën a métti yóbbu nañ ko fa. lañ ko fa def ci ñaawte fi mën ne su koo wax sax lépp ndax fay nañu sax naar bu ñuy wax naaj yi juróom fukki junni ngir mu jël jaaseem jooju nga xam ne ay maam lañ ci daan rey wàll yi mu rey ci sëñ Tuubaa. waaye loolu sëñ Tuubaa doxal na ci doxalin woo xam ne xam nañ ne kii moo xeet li jaam ñi àdduna te leen xeeteel la jëfandikoo mbaax boo xam ne kenn mës ta xam ku ko def. ndax bi naaj yi ñëwee làq jaaseem ca àll ba ñëw ni daa jébbalu ngir bëgg a wéet ak sëñ bi keroog la bu sëñ bi digal ne ko dina jàng suratu yaasin saa boo xëyee ndax suratu yaasin day musle ci musiba yooyu ndax bëggul lii ko tax a jóg bu koy def moom mu loru ci daal di bind ay bayit jox ko ne ko nafar saa boo xëyee naa ji nekk ca pexe moom ba sëñ bi yërëm ko ci li mu nekk jébbul te gëmu léeg-léeg nit yëbul ci kër di su ko këraam te gëmul dara mu mujj nag dina ko wutal pexe daal di sanc kër bu bees boo xam ne fay wér sanc boobee nag fa la ko naaj ji fekk guddi su mi ko ba mel na ko ndey bi jël jaasim jooja nga xam ne ñi doon naa fi la guddi ñoo ko gis daal di yeetante ñu daal di dem fekk ko mu tiim sëñ bi yor jaasi ci xaj waaye jaasi ci bu tawàcc ñu daal di koy soog dóor ci suuf ba kooree sëñ bi ne leen bu leen ko rey jéggal leen ko ndax yàlla jéggal ñu bàyyi waajal ko wàccaay woo xam ne teral ko teraanga joo xam ne ci ay yére yëkkati juróom fukki junni yu toll dañ ko fay du fay jox ko teral ko teraanga joo xam ak yére ji amoon ci moom waaw loolu sëñ Tuubaa ko njëkkee ci lu yàlla bi naa ji daal dem boole ko ay nit balaa asamaan set am na taalib yoo xam bu ñu ko yëgee naa ji du génn bakkanam noonu nag la daal di demee moom naa ji ñu yóbbu ko ba ca poste ba ñu bàyyi ko fa nam leen waxaan neneen naa ji moom sax mujj na ñëw njaareem ginnaaw bi sëñ bi nekkee njaareem ngir siyaare si ko Modou Lamine Diop dara na ne na xàmmee naa ko soo waxan mbooloo mi ne kii mooy naaj yi moo bëgg a rey sëñ bi rek ñu fàtte ne gis naa ko ñaari yoon waaye waxuñu ko kenn nga xam ne teraanga jooju ak yiw googu ak mbaax googu sëñ Tuubaa nekke woon mooy nañ njabootam nekke foofee yàlla dogal na kenn ci taalibe yi def na fa njuumte goo xam ne sëriñ bi corrigé na ko yar boo xam ne ñun taalibe yi war nañ ko lii ndax foofee ca gànnaar kër gu bees googu bi ñu koy sancee am na kenn ci naar yi di taalibe yi naar yi ñëw bëgg a siyaare sëñ bi comme ni bëkk néeg yi def rek bi taalibe bi ñëwee naar boobu bëgg a siyaare ñu ne ko sëñ bi laa jàpp mu toog waaye tu néew am ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ dugg comme ni ñu ko defee rek da ngay dem ci kër sëñ bi ñu leen sëñ bi laa jàpp daa xat am ñeneen ñu ñëw ñu dugal leen noonu ñu koy defee rek jëf ju ñaaw ju salte jooju xam ne ay kor yu ñëw ngir siyaare sëñ bi kese donte sax am na ci ñoo xam ne mën naa am dañoo ñëw ngir wax sëñ bi seen soxla donte dañuy laaj waaye liñ fiy ñëw di dikkal sëñ bi ñii laaje ko fii indi bu kenn laaju tan kenn du joxe moo tax ñii siis ñii laaj ci kër yi borom barke yi dañoo xamul ñii laaj ñoo fi indi barke bu kenn laaju tan kenn du joxe wax boo nee ci këru barke dangaa war a yaatal ñi laaj si ni ngay yaatal ñiy joxe si waaye di yaatal ñi joxe si tànc ñiy laaj loolu du xel du ngor du tiit bi loolu amee nag ñu xalaat ne moom daa bokk ci naar yi laaj ak yooyu wax na leen ko sax man leen taalibe damaa ñëw ngir siyaare ñu bañ mu mujj nag dégg sëñ bi di wax te nit ñaa ngi dugg ak a génn daal di forcé bu mu forcé bëgg a dugg nag bëkk néeg bi xoj ko boole ñaari kaay naar bi ba naar bi yuuxu bi naar bi yuuxoo nag sëñ bi daal di jógee fa mu nekk ak séeg tàngoor bu métti bi mu ëgsee taalibe bi daal daw dugg ci biir mbooloo sëñ bi daal di taxaw ci wetu naar bi ne ku yuuxuloo naar bi mbooloo moom booba dañoo soppante bëggante wóoluwante du ñu warante kenn du ci yéene sa morom safaan ni sëñ bi jógee ñëw xam nañ ne am na lu ko metti am na luy xew tax kenn ñi ma wut a bëggut a wax kan moo ko def
bi mu ko laajee ba ñett yoon la sëñ Amsatu mi jiw ñu daara yi yéeg ne kon li muy laaj aajo woon nañ duñ ko leeral mu daal ne ko diw mi moo ko yuuxaloon bi mu ko waxee loolu sëñ bi daal di wax ne fete subaram ne ko yaa ngi jóge woon Sénégal ngir lu la muccal àdduna ak àllaaxira bis ni ki tey def nga loo xam ne mënumaa tax nga mucc àdduna waxuma la àllaaxira léegi nag jëlal say bagages nga génn sama kër man du ma ànd ak pour jëriñu àdduna ak àllaaxira daal di jaxasoo waaye bii mbokk mi commencé jëlee bagage am ak i jooyam suñu am ne na ma xool ko yërëm ko lool waaye yërëm taalibe yi ci mbetteel mii dal waa ji te njuumte la tama naa dal ku ne te ak ñi muy bari ak ñi mu dal ci fii jamono toll la ko bari kër borom barkeel boo dem erreur bi ak ni ñu ko fay def ci ñoo xam ne ay bëkk néeg lañ wala ñoo xam ne ay garde corps lañ ñu mën a tudd rek ñuy siis ñay ñëw di siyaare si ak ñay jël si seen wërsëg ci waaj te loolu jot a siise nit jot a poñe nit jot a xaj kenn organisé nga war a def loolu sëñ Mbàkke man daan def dégg naa moom su ubbi waa ñuy laaj lay njëkk a recevoir ba jox leen ba noppi dogoog buntu ñuy joxe loolu mooy ngor loolu mooy diine kenn sañ ku képp ku sañoon doo laaj ay yàlla bind yemalewul noonu nag ci la sëñ Amsatu ñëw Dakaru sëñ bi ne ko damaa bëgg ñu baal ko waaye nee li ko sëñ bi jëkk a tontu mooy mëneesu ko Amsatu mëneesu ko nee sama xel dem nag ci ahlul kahfi xale yooyu nga xam ne yàlla doxal nañ ñu yàlla aar leen ñu tudd ci xul nelaw fu ñetti téeméeri at te dem nañ àjjana te defuñu dara te yàlla defal leen loolu ñee ma ne ko nga dugal xajub ahlul kahfi àjjana mën naa dugal sa taal bi bu tooñ àjjana dañ koy jéggal yéen mu ne ko Amsatu nii lañ koy mën a jéggalati mu summi ko ba mel na ko ndeyam bi ko raam ci ñag bi ngeen doon ñag soo ba tey fekk naan bi fi mu toog mu jéggalu su ko naan bi jéggalee ma dugg ci waaye bu naan bi jéggalu ma ci dugg kon am na tooñ koo xam ne benn jaam war na koy jombalee def moroomam jaam wala kër goo xam ne moomoo ko ëtt boo xam ne yaa ngi ñëpp fa yam nga woon fa nit ak yaree di ko ñàkk kersa dënge ko def ko fa lu ko naqari ngir siis ko rek loolu nit ñi ne ci bunti kilifay barke yi war nañ ko dutal seen bopp kon comme fi mën a doon la moo xam kilifa sëriñ la wala kilifa aadama loolu daal war nañ ko jombale seen bopp barab moom boo fa nekkee te ñëpp di fa ñëw ña fay ñëw ñëpp da nga leen di lijjanti waaye bul siis kenn bul waddi kenn noonee la sëñ Amsatu ñaanee ko intervention ñu nga ne ko gaawal daal di summi ko ba mel ne ko ndeyam bi raam ci ñag ba agsi ak dagg-dagg yaramam ak i métitam mu ne naan bi tuubal naa yàlla tuubal yonent bi jéggalu na ñu ko waxee ñaari yoon naar bi tontu ñu ko ñetteelee naar bi muri kaalam ne gees sëriñ ne ko rus naa ëllëg yomal xiyam kenn ci xeetu Muhammad di dugg sawara tama tax nee na sëñ Amsatu nee na sëñ bi nenu gees ne Amsatu xanaa rus ngeen da ngeen fa naar bi jom bi xanaa lu ngeen gumba gumba gis ngeen martam lab daal ñu takkal naar xanaa bu doon ci nguur yi àddina yi dañ koy wax mooy naar bi ministre d'état la bu sëñ bi doonoon président naar bi ministre d'état la ministre d'état kenn waru koo téye ci porte palais ba mu daal di koy jéggal noonu la naaj nag noonu la daal di naar bi jéggal ko sëñ bi daal di cee dugg jéggal ko waaye keroog it am naar bu ñuy wax Abdoulaye ibnu Tagana jooy na daanu ci tànki sëriñ bi wax ko ne ko yëg naa ne yaa ngi waaj del Sénégal waaye wallahi tallahi Ahmadu day bu ñu la dugalee bu ma dugalee ci bàmmeel te gisuma dinaa torox sama diggante ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel sëñ bi ne ko Abdullah xanaa xamoon ni ñi ma jamonoon teel bu ñu faatandoo woon ci benn bis ñu koy sandoo bàmmeel teg leen ci ku si bàmmeel suñu borom may na ma yaatu ko toll ni ku ñu ne jëy ci biir bàmmeel maa lay nangu te yow Abdullah mi bis bu ñu ne jëy ci biir bàmmeel maa lay nangu sama loxoy teres bi naar bi reeba kekku waaye sëñ am sot ne na mën noo gees nun ñu jóge woon Sénégal nee na ku ñu dugal ci bàmmeel te gisoo ma nga tax gisoo ma yàpp kon taalibe gi ñuy wax suñu diggante ak sëriñ bi dañ ko bàyyi xel muy tubaali habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati dañuy xidma bu lew nañu bëgg sëñ mu fees suñu xol ba leneen bu ci nekk waaye nañu nangoo joxe addiya
ñu ngi jëm ci daggu carte Maam Jaara yi ñu jëm ci daara alxuraan ja ci weeru janvier wi na ko ñëpp bàyyi xel carte bi ñeenti téeméer lay jël loolu yomb na lool nga dugal sa loxo ci liggéeyu daara ju toll ji ca Poroxaan ñu ko bàyyi xel soxna Maam Boussa bintu sëñ Abdul Hakim ak mu jot day ñëw fii ci Nduuf ànd ak commune Ndiène Sarax bépp dem daggi carte yooyu waaye dem siyaare ji wuy juróom woowu loolu nañ ci bàyyi xel ci weeru décembre bii ñu jëm lay doon sëñ Mbàkke Madina Poroxaan it moom sëñ Moustapha Bassirou ak mu jot day ñëw fii ci Xombal ñëw na fi ba dem soññee ci wàllu daggu carte Maam Jaara yi jëm ci daara alxuraan ji ba moom it weer woowu di weeru janvier incha allah ci lay ànd ak daayira Maam Jaara yi fédération yi ñu dem daggi carte Maam Jaara yi ca Touba loolu nag yu ñëpp bàyyi xel ku mën a prene Maam Jaara yi 15000 francs la nga prene ko wax naa weer wu réew u ne yaay joxeel ab Maam Jaara ci daara ji ñetti junni loolu sañu saaqa wax na ci ñu ngi ciy doxi jéego prénance boobu ñu bari nga koy def ku ko mën nga def ko liggéey bi yàlla la boo xam ne lu ci waay def yàlla lay fay kon ñu ngi siyaare ñëpp di jégalu ñëpp xam naa kon foofu la ñuy yemalee waxtaan wi bi ñu fi jël si waat incha allah sof ci ginnaaw bi sëñ bi jógee gànnaar nag war a ñëw ci réew mi ak ban dëkk la dem ci réew mi ci yéen juróomi at yam faam ñu résumé ko ba ñëw njaareem bi yàlla noonu yàlla may déglu topp ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaare ñëpp di jégalu ñëpp di ñaan suñu borom doon ñu tawfiq ci defal ñu afiya te yàlla dolli jàmm ci réew mi yàlla doole ubbi dënn yi yaatal ko ñu soppante bëggante wóoluwante dimbalante te yàlla tax ñu moytu soxorante bi ak iñaanante bi ak xeex bi te loolu mooy ñu war a ànd boo joow gaal gi ñu bàyyi gaal gi ñu doon joow di gënantee joow lu mat ay weer a ngi nii ci wax yi ko war a fal rek ci lañu nekk ak li jënti ko war a bokk ko war a bokk fàtte soxlay askan wi ak yittee saxtal askan wi dañu góorgóorlu dellu ci soxlay askan wi ak yittee askan wi fexe ba yi ñu diggee ci ay projet yëpp ñu mën koo àggale def ko te xam ne fal moom ak faloo folli ko moom loolu mbirum suñu borom ne na may jiital ku ma neex waxul may tànn ki gën di Sénégal nag dañoo réeree dañoo jàpp ne yàlla ne dañu tànn ki gën déedéet ki ko neex la wax allahumma malikal mulk tuuti mulka man tasaa wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadikal xayr innaka alaa kulli shay'in qadiir kon nanu bàyyi yëf yàlla te kenn ku ne def li nga war a def te xam ne ki war a falu moom alaa kulli haal kenn mënu koo tee falu ki war na falu nag kenn mënta fexe ba falu kon ñun ñëpp nañu maasee delloo suñu bopp ci yàlla te gëm yàlla te yaakaar yàlla te wóolu yàlla te bàyyi suñu bopp ak yàlla te baase ci ñun ñëpp it bëgg réew mi te yéenante jàmm te kenn ku ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa borom yàlla mu yàlla may dégg topp wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi